ngir ngeen di jot suñuy vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew da ngeen di abonné. mbokk ñu leen nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen yàlla jox te ñu ñëwaat ak yéen ci ñi nga xam ne ñooy laaj ko bëgg wàllu wërsëg ngay xëy di liggéey di ko wuti bëgg mu am barkeel wala nga bëgg am ci wërsëg léegi képp koo xam ne da ngay def loolu xëy bala ngaa wuti ba julee fajar wala bala ngaa dem sa kër nga fexe wér di yaa fataaxu yaa wahaabu yaa rasaaqu 313 nga di ko saxal boo ko saxalee di nga gis lu yéeme ci wàllu am wala bett saxal ko rek saa yoo xëyee ngay def yaa fataaxu yaa wahaabu yaa rasaaqu su mel ni la ubbi may la wërsëgal la loolu yóbbu sa kër ci loolu benn werante képp koo xamante ni da ngay dem di ci yoon ngay wuti mbir bëgg ko am bëgg mbir ma yomb ngay jëli dara maanaam ngay ñaari soxna wala ngay dem sa nijaay bi ko wax mbir bëgg mu ànd ci bëgg yoon bi yomb sotti daal nga def saa yoo xëyee nga fexe yoon suma sabila yasrahu saamos suma sabila yasrahu saamos mu sooba su borom képp kuy def loolu mbir mu ngay wuti rek di nga ci am ak yombal képp koo xamante ni danga bëgg soxna wala nga bëgg borom kër nga bind wala tamu dan na xëy naa ilaa am tax naa bii ba ca taqwaaga nga bu ëpp ci perkaal bu weex takk ko wax na ne balaa perkaal bee tiim nga am liñ ci bëgg bu dee soxna si da nga xam turam bu la neexee nga ubbi wala tamu dana nii mi dugal ci turu soxna si wala turu bu góor ki def ko ndombay ëw ko sooba su borom balaa yàgg mën naa doon sa doom jël incha allah rabbi ñu ngi leen nuyuwaat bu baax di leen jéggalu ñoo fi ñëw rek seen mbokk taalibe yi ñëpp muy seex defal leen di loolu noonu addi suñu borom Tuubaa rek jërë ngeen jëf